asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer fukki fan ak juróom ci rabiul awal muy weeru gàmm di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ak benn pan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ci tere ak wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo fukki fan ak juróom ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy deesu ca tukki ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma njëggal ak jàmmi àddina ak alaaxira allahuma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira allahuma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu genn wàllu guddi gi wéyee wala ab sulusoom maanaam ab ceeram sunu boroom dina wàcc ci asamaani àdduna si daldi wax ne ndax am na kuy laaj ñu jox ko ndax am na kuy ñaan nu may ko ndax am na kuy sàkku njéggal nu jéggal ko ba keroog suba gi di fenk xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida mada shatrul layli aw sulusa yanzilu llahu tabaraka wa taala ila samaai dunya fa yaqul hal min saailin yu'ta hal min daa'in yustajaabu lah hal min mustaghfirin yughfaru lah xataa yanfajira sabh rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tisbaar 13h23 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett takkusaan 16h23 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett timis 18h58 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñett gee 20h09 juróom ñetti waxtu yu tegal juróom ñeenti simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h57 di so 18h54 yal na nu yàlla nangul te nangul leen amin